بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziar bu baax ci bis bu tedd bi ñu nekk mu yebul jumaa tombeeg weeru koor ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax ci weer tamit di leen ziar bu baax di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mboolem jaamu yàlla ñu def yëpp yal nañ ko yàlla nangul bu baax te fëral ñu ko yàlla boole ñu ci yeneen situation dox naan képp ko waru weeru koor maanaam taxawee ay guddeem yàlla suñu borom jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yëpp yal nañu yàlla dugal ci loolu bu baax a baax ci daraja sëriñ bi. bu ko defee dañuy daal di dellusiwaat ci liggéey bu am solo bi nga xam ni sumboon nañ ko ñu nag mbokk taalibe yu baax yi muy ay leeral yoo xam ne dafa jëm ci ay salaatu yoom dafa jëm ci xasida gu tedd gi nga xam moom la Sëriñ Tuubaa tuddee muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saadati fi salaati ala xayri saada. bu ko defee tey dañuy daal di ñëw ci li ñuy tuddee xarfu saad al muhmala. saad nag mooy xarfu bii ñuy bëgg a dugg mu mel ne boo déggee mu ne muhmala parce que amul tomb bi bu fekkee dafa am tomb bi day nekk dood sood la moo tax mu ni al muhmala. mu wax ni allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay turam di muhammad as-saabiru kay aji muñaakoñ ba ka nga xam ne ko mënoon a muñ la moom la Sëriñ Tuubaa di wax ci raaya ni lahu min al xilmi maa lam yaxwihi jabalun laqal aza fil baraayahu sabbaaru nga xam ne nee na montagne sax moo leen daa ko muñ nee na mooy as-saabiru moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sallim na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam yi wakkun nekkal lii ñeel ma yow suñu borom wakkun lii mooy nekkal di ma ñeel bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaafiru ngay borom njëggal maanaam doonal koo xam ne daal borom njëggal nga ñeel ma yow suñu borom allahumma yow suñu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay turam di muhammad as-saahibu kay àndaalekat ba kay àndaalekat bu mag ba maanaam ki nga xam ni moom mooy ab àndaale moom Serigne Touba moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñañam ya wa sahbi ak sahabaam bi wakkun na nga nekk li ya ñeel ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaajibu di dox sama kiiraay ak mboolem lu bon dox sama kiiraay ak mboolem loo xamante ni seytaane la wala loraange la doonal kiiraay dox sama diggante loolu lépp. allahumma yow sunu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil ayat yi kay borom aaya yi maanaam kay borom aaya alquran yi nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci moom durant 23 ans. wa sallam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam yi wal tuqim nii nang ma saxal nag nang ma saxal dàkk bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi saalihaat yi ci mboolem xeeti yiw yi nang ma saxal yow suñu borom nang ma saxal dàkk ma doon ko sax dàkk ci mboolem loo xam ne yiw la waaye loolu naa ko amee ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lépp lu mu ñaan suñu borom rek bu ko kii day def tawasul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam tawasul mooy yàlla na may nangam ci daraja Yonent bi. allahumma yow sunu borom salli na nga doole xéewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil mu'jizaati kay borom kémtaan ya ka nga xam ni yàlla da ko joxoon ay mu'jizaat yu bari bokk na ci mu'jizaat yooyu alquranul karim bokk na ci mu'jizaat yooyu keroog biñ ko xarloo weer wi bokk na ci mu'jizaat yooyu keroog bi mu ànd ak saxaaba yi ñu dem ba bi ci àll bi mar mu tar dar leen nga gis mu tàllal baaraamam ya ndox di ca ballo di génn ñu cay mucc di ca naan kon kooku mooy borom mu'jizaat yi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxloo gi mu waxloo mbëtt ma ak yeneen ak yeneen. wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam yi wa xussani mu ne ko nang ma jagleel nag nang ma jagleel bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi afdalil xayraat yi
ci gën gaa baaxi ay yiw ci gën gaa baaxi ay yiw nag moo ko jagleel yow suñu borom allahumma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil burhani kay boromu lay wa kay borom laywu leer wa laywu leer al burhan wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya warzuqu nii nang ma wërsëgale al yawma tey jii bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqatal bayaani dëgg-dëgg ak leeral nang ma wërsëgale tey yow suñu borom ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg ak leeral xëy na leeral googu diggante ak borom la ci nam moom sëriñ bi allahumma yow suñu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil bayaani kay boromu leeral ga ka nga xam ne lépp leeral na ko daa wax ni bàyyiwuma sama ginnaaw ci lu ma yàlla santoon ma war koo leeral demuma lu dul ne leeral naa lépp ba lépp leer nañ ñi ba mel ni bëccëg wasalim na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya warzuqni nag ma wërsëgal nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqatal burhaan yi dëgg aw lay daa waxoon fee ne moom mooy al burhaan saaxibul daa waxoon fee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy saaxibul burhaan mooy borom lay wa fii nag mu ne ko yow suñu borom na nga dolli xéewal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xam ni moom mooy dëgg mu ne ko warzuqni nag ma wërsëgal bi jaahi ci daraja Yonent xaqiqatal burhaan dëgg ak aw lay nag allahumma yow suñu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina te suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibi taaji kay borom maanaam mbaxanama kay borom mbaxanam buur ma ak taaju boo ko déggee mooy firi mbaxanam buur wasalam na nga doole xewal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaame waq di na nga saafara li ñeel ma bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daari ni ci àdduna ak alaxira kulla xaaj bépp aajo su borom nag ma fajal samay aajo ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye moo xam aajo àdduna la wala aajo alaxira allahumma yow sunu borom salli na nga doole xéwal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil jihaadi kay borom jihaad ya kay borom jihaad ya taxawal jihaadal yàlla ci diinam ji ba diinam ji taxaw ndax jihaad moom farata la kon nee na moom mooy borom jihaad yi ki nga xam ne dafa taxawal lislaam ci jihaad ci anam yëpp wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaami wa furux mu ne ko na nga tàqale na nga séparé bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bayna kulli shaqiyin ak mboolem koo xam ne dafa texee di fii tamaadin muy wéy nag ca texee di googee na nga dox sama diggante képp koo xam ni dafa teg tànkam ci yoonu texee di ba noppi nag continuer ca dox jëm ca na nga dox sama diggante ku mel noonu allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil xujjati kay boromu lay wa arab dina firee burhaan lay dina firee alxujja tamit muy lay wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaami waktub lii na nga bind ñeel ma na nga dogal ñeel ma bi jaay ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waktub lii mooy nanga ma bindal yow sunu borom bi jaay ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kulla yawmin ci bépp bis sawaaba umra yoolub ku umra wa xajja ak yoolub aj nanga ma bindal daal yow sunu borom bis bu ne nanga ma bindal yoolub koo xam ne dafa umra ak yoolub koo xam ne dafa aj la muy amee ci tuyaaba jooju daal sunu borom yow nanga ma ko may bis bu ne allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina te sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad saaxibil xatiimi kay boromu màbb ga kay boromu damm gi mu damm xërëm yi yéefari keroog yow mu fataxu Màkka nga xam ne bi mu duggee Màkka li mu njëkk a def mooy dugg ci biir Kaaba gi daaneel xërëm yi nekkoon foofu yëpp Laata Uzza xërëm yooyu yëpp mu ñu génne ko dammate ko kon nee na moom mooy boromu damm googu la mu jul nag mooy ki damm kéefër sampul islam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam yi wa sahbi ak sahabaami wa dax xir lii nang ma dencal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indaka lu baaxoo fa yow indaka loo xam ne day bàyyi koo fa yow suñu borom maa mooy lépp loo xam ni laa yan far bu jeex mina naimi ci ay xéwal suñu borom yow daal nang ma dencal
ay xewal yoo xam ne day jóge ci yow waaye xewal yooyu nag ginnaaw bi mu jógee ci yow nag na nekk ay xewal yoo xam ne dootul jeex mukk waaw kon day mel ni foofu la salaatu boobu daanoo bu ko defee dañuy xaar yeneen salaatu yu des ñu ngi jéglu baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. labbayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu بيديك حبدك الضعيف المقر بالذنوب التي لا يخفى عليك شيء منها ولا من خيرها من الجليات والخفيات تائب إليك في هذا اليوم من السخائر والكبائر وسوء الآداب في الأقوال والأفعال والاعتقادات والأيمان والنذور والنقد والإبرام وغيرها من كل ما صدر منه أو سيصدر منه من ولادته إلى وفاته مما لا تحب ولا ترضى